الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا محمد بن عبد الله. نشكر الله تبارك وتعالى برجوعنا في هذا المكان الذي يسمى تلفزيون بري نيوز، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين. mbokk julli ji gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam di leen di nuyu di leen di ziar di baal ak di jéggali ñaan yàlla nangu suñu jaamu yàlla jéggal suñu bakkaar. ñu ngi sant yàlla ci mbaaxam ak muñ-muñam ba ñu dellee ñu fii ci suñu béréb boo xamante ne suñu télé boo xamante ne Bari News. ñu ngi nuyu technicien bi mooy Thierno Abou Ndiaye ak waa kër gi yépp ak mbokk ñoo xamante ne ñuy seetaan télé bi ñëpp kenn ku nekk ñu ngi leen di nuyu di leen di ziyaare di leen tamit massawu coono dañu géej a waxtaan dañu voyagé woon yàlla dafa ñu am fu ñu demoon xaw a yàgg foofu tuuti alhamdulilah nag dem ñëw nañ ci jàmm ak salaam alhamdulilah ñu fekk leen kat jàmm ak salaam. tey lu ñu bëgg a waxtaanee rek comme période bii nii yàggatul ñu dem makkatal mukarram yàlla yombal ñu ñëpp ñu dem foofu ku demoon yàlla nangul ko ku demuloon ko yàlla yombal ko ñu mën a dem yàlla nangul ñu. ewa dañu wax ci ngëneelu makkatal mukarram incha allah dañ ñëw ci madinatul munawwara dañ ñëw tamit yi des pièces détachées pièces kaaba ak lu ko wër. parce que bari na ujaaj ñu dem foofu dañu dem rek ak ñëw mbir yu bari duñ ko xam léegi taa bi day xat léegi ñoom xamuñu foofu première fois ñu dem léegi tamit ñu leen yóbbu tamit seen taa dafa xat mënu leen ko di wan lépp léegi kat ñàkk dégg langage bi day poser problème parce que foofu anglais ak arab rek lañu utiliser foofu su fekkee ne déggoo anglais déggoo arab waaw boo moytul dangay muum ba nga keroog nga delluwaat kon ala kulli haajin bokk na ci ngéneelu makkatal mukarrama yàlla moo leen defal yàlla moo tënn makka ala kulli haajin bihaa wulida rasulullahi salaa sallam ngéneelu makka bu njëkk yonent salaa sallam foofu la juddu loolu rëy la loolu ngéneel boo xamante ne amul benn dëkk amul benn pays bu ko mën a am. beneen bi bihaa baytullahi alxaram allazi huwa qiblatu ahlul ardi ñaareel bi mooy penku mbooloom jullit ci adduna bi yépp foo waay nekk ci adduna bi booy julli ci baytullahi alxaram mooy sa penku baytullahi alxaram mooy kaaba nag fu mu nekk ci màkk loolu tamit amul fenn amul benn dëkk bi mun a am yonent amul benn dëkk bi mun a am kaaba su la neexee nag nga tabax ay immeuble su la neexee nga def ay résidence nga def ay hôtel nga def ay piscine nga rafetal ba mu rafet kon yonent sallallahu alayhi wasallam juddoo sa dëkk loolu amatul mënoo ko am kaaba nekk sa dëkk mënatul am yàlla moo kéemaani ay xalaqu nan ka xalqihi fatashaabahal xalqu alayhim yàlla lu mu def rek dafa am ñoo xam ne ñu créé di copie mbindeef yàlla bi yàlla bind doomu aadama ñu def ay robot yàlla nee na xalagu ka xalqihi d'accord lu yàlla def rek nee na dañ koy copier mais am na ñoo xam ne duñ ko jëm copier asamaan duñ ko jëm copier naaj wala suuf wala ngelaw duñ ko jëm. ewa ñetteelu bi agasamallahu jalla wa ala biha fil quraanil karim yàlla ku màgg la bu waxee rek doy na yàlla waat ci màkk yàlla nee na laa uqsimu bi haazal balad wa anta xillum bi haazal balad wa walidi wa ma walad laa bi danga koy dindi teg fale laa bi zaid la laa bi dafa yokk uqsimu rek parce que boo indee laa bi mënoo firé uqsimu taanal laa bi danga koy séparé laa wax bu mot la mais wax boobu laa bi dafa yokk ci kalima bi ay uqsimu yàlla nee na maa ngi jiiñ bi haazal baladi ci pays makka bi wa anta yow muhammadu xillun bi haazal balad dafa dañ la aramaaloon yéefar yi dañ la génnee makk
dagga duggaat Makka ne fa lu xaraam ci yow incha allah yàlla da lay dattanaat ba dugg ci Makka comme ni ko bëggee yàlla lu mu teg nee na laqad xalaqna al insaana fi kabad allahu akbar yàlla nee na dafa bind doomu aadama ci coono léegi nag ku yàlla fabriqué ci coono boo bëggee noppal loolu daa mën a nekk la kadi wa kàlla xew ku yàlla bind ci coono la budda nga nangu coono bi laqad xalaqna al insaana yàlla dafa bind doomu aadama fii kabadin ci coono xam nga coono bi lan la nga yaakaare toog noppalu mooy dund bu neex boo toogee bu yàggee toogaay bi du la safati man xaaral ma tëdd boo tëddee ba yàggee benn côté bi day métti ne na xaaral ma tëddaal beneen côté bi loolu moo ci gën a tànn ci coono bi waxuñu ay responsabilité doomu aadama yor waxuñu ay xalaat yi ngay xalaat pour tekki yor sa kër def li loolu rek coono la xalaat bi rek sans dugg ci programme boobu xalaat bi rek coono te lu gën a métti ci coono xalaat xam nga coono liggéey boo wàccee nga sangu rek day jeex mais coono xalaat foo mënta nekk yàgg ci yàlla wàññi ñu coono yàlla dimbali loolu ñetteelu ngëneel la yàlla waaj jiñ ci waa Makka ñeenteelu bi awjaballahu ala kulli qaadirin ityaanu ilayha lil hajj ñeenteelu ngëneel yàlla moo def farada mbooloom jullit bu góor ak jullit bu jigéen koo xamante ne muskallaf la nga am yàlla nee na wa lillahi ala naasi hajjul bayti aw hijjul bayti seede yàlla kenn la ak seede Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko yónni mais premier pied ci l'islam ñaareel bay mooy iqaami salaat taxawal julli ñetteel bi mooy ita i zakat yi génne asaka boo amee ñeenteel bi sawmi ramadan wóor yooru koor bu ñëwee fekka amoo benn ngartu cinquièmeel bi mooy ziyarat baytullahi alharam yàlla nee na wa lillahi ala naasi hajjul bayti la milkiya la yàlla def na farda ci kaw nit yi ñu ñëw ziyaare kaaba kon li ma ni sadaa képp koo xam ne ku am kattan bii ku am wér-gu-yaram ku am billet aller retour am argent de poche amoo benn gàllankoor fi ngay jógee say kër say njaboot amoo benn gàllankoor fi ngay jëm parce que bokk na ci kattan bi yàlla ne wa tazawwadu xam na bu njëkk ñu nekk waa Yemen wala Éthiopie wala yu wër Makka pays yoo xamante ne ay voisins la duñ jël hôtel dañ ñëw longer ci mbedd yi xatal nit yi ba tey loolu am na boo ñëwee ci koor bi umra bi da ngay am ñoo xam ne du ñu jël hôtel ci biir jàkk kaab yi foofu lañ dëkk voilà comme am na ay toilettes am na nangam ñoo xam ne duñ jël hôtel mais nag ñun ñu jógee ci sori sañu ñu loolu te nag boo jël hôtel day yomb ci yow mais dangay xatal ñeneen parce que boobaa da ngay gis ñu bari bu ñu def itikaaf wala yu demee noonu dañ jël seen bagage bi feesal bërëb bi fu ñu war a julli ci biir jàkk ji occupé bërëb bi keneen mënul dugg keneen mënul kii occupé place bi ay fan nekk ay 3 personnes 4 personnes keneen bu génne rek keneen jël saagam teg foofu léegi li sax day mel ni ñoom ñoo ko moom ba ñuy aadama moo mel noonu te bu njëkk ñoom dañu doon dem màkk dañu yóbbu argent de poche de nekk foofu di yëluwaan di ñaan xam nga loolu suufal diine l'islam la diine l'islam diine bu rafet la diine l'islam dafa sant doomu aadama muy liggéey pour mu rafetal diine bi léegi diine l'islam lu koy rafetal liggéey ci la bokk parce que boo liggéeyee bu ñu waxee ñu ngi tabax fii jàkk mun nga def participation kuy liggéey moo génne asaka kuy liggéey mooy dimbalaati su fekkee ne nangoo liggéey yaa ngi suufal sa bopp yaa ngi daan l'islam parce que bu boobaa ñaankat ngay doon te boo nekkee ñaankat doo tëdd ku tëddul mënul tëddal dara kaabu kedi bi ngay wax nii pour nga mun a dem foofu la budda argent la xaalis la ku liggéeyul yu bari doo ko mun a def tax nañu fas suñu ndig la liggéey lu ci tax nag wërsëg yàllaa ko yor nekkul rek bu liggéey rek am déedéet yàlla dafa sëddal wërsëg am na ñoo xam ne sonnuñu ñu am na ñoo xam ne dañu sonn du ñu am ala kulli haalin wa anna al fadla bi yadillahi
yàlla daal dafa jël mbir mi teg ko lu mu ko santire ala kulli haalin aywa yàlla nee na wata zawadu bu ngeen ñëw màkk na ngeen indi argent de poche ngeen bañ a sonal nit yi parce que doomu aadama boppam dafa nekk ci lekk ak naan su fekkee ne lekkoo naano sa jaamu yàlla sax du mën a jaar yoon yàlla nee na fa inna xayra zaadi taqwa lu gën a baax nag ci argent de poche boobu ragal yàlla boo xoolee pays tubaab yi balaa ngay demander visa il faut nga réserver hôtel il faut sa compte banque am somme boo xamante ne da lay mën a yor foofu bu dee weer wala ñaari weer ñu vérifier sa compte xam ne yow kat am nga mooy boo xamante ne mën na la yor foofu ba keroog nga ñibbi ñu soog la jox visa mais su fekkente ne amoo benn adresse fi nga jëm jëloo réserver hôtel et tamit sa compte amul dara dan demande visa dañ lay rejeter parce que dañu bañ nga nekk clandestin nga dem foofu def foofu su dul noonu parce que doomu aadama day lekk day naan loolu moom mënut a ñàkk léegi su fekkee ne bëgg nga lekk amoo looy lekk nga bëgg naan amoo looy naan bu boobaa mun nga dugg ci yëfu jàmbur loolu moo waral argent de poche sa compte nangam parce que dañu bëgg protéger seen bopp protéger seen réew protéger la yow mii sa bopp parce que loolu boo ko amee da ngay nekk tranquille yow boo demee nga dugg ci yëfu jàmbur dina am problème aywa ala kulli haalin loolu ñeenteelu ngéneel la juróomu ngéneel ci Makka ahaballahu azza wa jalla duxuluha ala ibadihi wa hum kaashifuuna ruusahum mutajarriduuna min libaasi ahli dunia yàlla dafa bugga jaamam yi képp kuy ñëw Makka fekk dañu oyofal seen bopp munoo jóg rek nga demee dugg Makka la budda nga jaar ci miqaat nga def armal nga armal ci miqaat nag juróomi miqaat la fu ñu war a armal benn bi mu tudd Yalamlam incha allah dinañ ci ñëw ñu war a armal foofu beneen bi mu tudd miqaat zaatu irqin beneen bi mooy ardul manazil beneen bi mooy juufa mooy suñu miqaat ñun bu ñu jaaree Madinatu Munawwara nag ñu armal ci miqaat Zil Hulayfa miqaat Madinatu Munawwara 5 miqaat yi ñoo am 5 miqaat yi foo waay bokk ci adduna waroo romb benn miqaat armal léegi nag ñun Sénégal bu ñu jógee fii jaaruñu Madinatu Munawwara ñu def Makka directement dañu armal ci juufa booba ci kaw avion lañu armal parce que avion bi aéroport lay wàcc te boo day tiim miqaat ba ci biir avion lañu armal mag yu njëkk ji dañu doon jaar Makka bu pare bu ñu ñibbi jaar Medina ziar yu leen soog a ñibbi si léegi nag état Sénégal changé ko léegi day njëkki Madinatul Munawwara def ziar bi pare dem Makka soog a ñibbi voilà yàlla nee ne balaa ngeen dugg Makka kon béréb boo xamante ne bu sell la yàlla moo ko tànn ay mandarga fii ayatul bayyinaat yàlla nee ne ay mandarga kaawis yoo xamante ne yu feeñ ñoo fi nekk incha allah dinañ ci lim même mënuñ jeexal sax dañu war a dangay war a armal jël sa yére armal moo xam góor moo xam jigéen nga balaa ngay armal nga wattu say karaw pokotaan dindi sa karaw awra nga dindi sa karaw boo xamante ne fu mu muntu doon nga dindi say wee lépp nga dindi ko nga soog a sangu set nga soog a julli ñaari rakk wala ci ginnaaw waxtu far nga armal bi tamit bu dee yaa armal sa bopp nekkul ci waxtu faral ñaari saar ngay jàng ñaari rakk première rakk bi Fatiha qul yaa ayyuhal kaafiruun deuxième rakk bi Fatiha qul huwallaahu pour mu profitaale foofu armal bi mën na nekk ñu julli waxtu farda bu pare nga armal foofu mën na nekk tamit waxtu bi nga bëgg armal waxtu farda jotul da ngay sangu set pare jàpp julli sa ñaari rakk boo sëlmalee nag nga ne labbayka allahumma labbayka umratan wala labbayka hajjatan yaa xam bu dee iraan ngay def bu dee ifraat boo xam bu dee tamattu ala kulli haal ñu ne juróomeel bi yàlla dafa bëgg balaa ñu dugg Makka ñu changé yére yi jël seen armal bañ a laal parfum day mel ni ku armal day mel ni ku dem alaaxira parce que nit ki bu deewee rek noonu lañ koy suule armal bi mooy dangaa taggoo aduna jublu sa borom loolu mooy armal mu tax nee ne falaa rafasa wala fusuuqa wala jidaala fil hajj ñaawteef amul wax bu bon amul xuloo amul te wa maa tafalu min xayrin ya'lamullah attention wa maa tafalu li ngeen waaye def foofu min xayrin lu baax
ya'lamu llaahu yàlla xam na ko wadde jarul bu ngeen defee lu bon yàlla xam na wax bale mooy mottale bale loo def foofu lu baax sarax dimbali yombal sa jikku nga yombal jaam yi nga ñeewantal yàlla xam na ko wadde boo defee tamit safaan yàlla xam na ko ewa juróom benneelu bi mooy jaala allahu azza wa jalla al wusul ilayha wa tawaafu bi baytiha mukaffiran lima salafa min az-zunub yàlla dafa def dugg ci makkatal mukarram nga def tawaaf ci kaaba dalay dindil say bakkaar bu njëkk saay boo ñëwee nga def tawaaf ci kaaba sa bakkaar bi nga amul yépp day mel ni sangu nga ba nga set ça dépend nag nekkul ku ñëw makku dem makka rek bakkaaram set su fekkente ne yàlla moo la tax a jóg bu dee umra moo la tax a jóg bu dee aj moo la tax a jóg xam nga Seydina Ali karamallahu wajhahu mu ne man nit yi daf ma jaaxal nit yi dañu def dara julli pare ci woor pare ci aj makka pare ci génn asaka pare ci lu tax seen xel nekkul ci est-ce que yàlla nangu na ko wala nanguñu ko c'est ça le problème xam nga waxtu tisbaar jot nga julli bu pare danga war a jaaxle waxtu bi ma julli nii est-ce que suñu borom nangu na ko wala nangu ko loolu problème war a nekk sa xel la génn nga asaka est-ce que yàlla nangu na sa asaka bi wala nangu ko aywa dem nga war nga weeru koor ba mu jeex danga war a am soxla est-ce que yàlla nangu na sa koor bi wala nangu ko loolu problème la parce que xamoo ko bu wax man nga war naa rek pare naa ci déedéet aywa aj makka tamit boo demee aj walla dem umra da war a nekk sa soxla ñaan yàlla al qabul taqabbalallahu minna wa iyyakum yàlla nangul suñu jaamu yàlla yëpp parce que jëf yi lu mu bari bari yëpp bu yàlla nangul amul benn sens kat yàlla kenn du ko forcé nangu say jëf kat nangu yàlla ak réciter say jëf ci yow lii yow nit ki la dafa am melokaan li ngay mel boo jëfee yàlla du ko faale fekkee yàlla lu mu teroon bàyyi woo ko yàlla nee na bul tooñ tooñ baaxul nga dëkk ci tooñ yàlla nee na jaay doole baaxul nga dëkk ci loolu jaay doole sa dund yëpp noonu la tooñ jaay doole fen yaa lii njublaan loolu mooy sa jikko yow añcee yàlla def la mere boo ñëwee nga ne allah akbar julli tisbaar bu pare julli bi day nekk foofu parce que lu tax yàlla du la nangul parce que nanguloo yàlla dangay nangul yàlla bu pare yàlla nangul la say jaamu yàlla parce que yow balaa ngay wax allahu akbar def am yàlla lum la tere bàyyil nangam mooyutul nangam defal nangam boo nangee loolu nga def ko li nga war a moytu nga moytu boo ñëwee nga ne allahu akbar yàlla nangu sa julli mais yàlla lum la tere bàyyi woo ko yàlla lum la nanguloo ko nga nekk ci lu la neex waxtu bii jot nga ne allahu akbar kadi julli bi tamit joxoo ko akkam doo tare faatiya normal doo tare saar normal sa sujud du normal sa ruku du normal allahu akbar tererere asalaamaaleykum te bu dee seetaan télé mun nga fii seetaan film bi ba mu jeex buggoo saa xale wax mun nga seetaan fii match ba mu jeex naan saa doo ko soxla en tant que match bi jeexagul yow waxtu yàlla bi nga xamante 15 minutes doo ko def mënoo ko muñ imaam bi bu guddalee rakka tuuti imaam bi kat rakka bi dafa gudd ñaan sax xaar sax bu ñu asalaamaaleykum ñaan bi bàggeel saalihaat amoo ay jotam amoo temps bàggeel saalihaatu amoo temps déglu ñaan te xoolal li nga bàyyi noonu ci jàkk ji lu ko yées ngay dem di ko def gis nga jikko yooyu boo ko yoree mun nga julli yàlla bañ ko faali mun nga génne asak yàlla bañ ko faali mun nga woor yàlla bañ ko faali mun nga dem aj makk yàlla bañ ko faali parce que yàlla kenn du ko farse yàlla lekkul suukar lekkul xorom yàlla faaliwul doomu diw yàlla jëf ak xol bu rafet la ko concerné ew ala kulli haalin ñii ci ngeneelu makkatal mukarram fadailul kaabatil musarrafa ñu ñëw ci ngeneelu kaaba sànq dañ ñëwoon ci ngeneelu makk ci boppam
entier dëkk Makka ak yàlla moo def xaraman amina zaman bu njëkk da ngay gis benn dëkk saay-saay ñëw rey nit yi jël seen alal ba des nag yàlla ne man maa ko def xaraman amina dafa nekk xurum boo xamante ne dañu am confiance deru doomu aadama du ci tuuri kenn du jël foo alalam moo tax nag yàlla nee ne li ilaafi Quraysh ilaafihim rihlata shitaay wa sayf li ilaafi mooy il faut léegi-léegi ne ama xéewal day tax nga fàtte yàlla Quraysh xeet boobu ñoo dekkoon Makkatal Mukarram ñoo jiite woon Makka ñoo ëpp doole bu dee yeneen xeet ñu foofu Quraysh moo ëpp doole yoon sasam ci xeet boobu la bokk ñoom dañu doon tiitaroo Kaaba dañu dem Saam dem Yaman rihlata shitaay wa sayf seen gonto yaani taa seddaay dem Yemen sayfi taa tàngoor ñu dem Saam di jaay seen commerce loolu sax idée boobu Abdul Muttalib moo leen jox idée boobu kooku mooy maam yonent sallallahu alayhi wasallam ñoom dañu doon xiif waa Makka dañu doon xiif duñu am saa lu ñu lekk amuñu expérience atu lu muy doxee Abdul Muttalib moo leen jox idée la ñu dem Saam jaay ci wappu seddaay nañu dem Yemen jaay ci wappu tàngoor léegi ñu def commerce boobu buñ jaayee fale 6 mois jaayee fale 6 mois loolu mën na leen yor ci at léegi nag seen xel nekk ci loolu rek ba ñu fàtte kat yi bu ñu lu ñu jaay foofu bu ñu amee bu ñu ñëwee alal boobu dañ dem financé ko ci Kaaba def ko cuuraay def ko parfum def ko leneen parce que lu tax jaamuñu yàlla de jaamuñu borom néeg bi ñoom dañu tiitoroo Kaaba rek ñun waxul ay waa Kaaba lañu loolu rek yàlla weddi leen yàlla nee ne ilaafihim seen miinaay nekk na rihlata shitaay wa sayf yaani gontu ngoon seddaay ak tàngoor dem Saam ak Yaman di jaay yàlla nee ne falya'budu rabba haazal bayti loolu moo ëpp important topp borom néeg bi bañ a topp néeg bi bari na ku tabax jàkk suñu jàkk bi dafa rafet suñu bakk nii nii falya'budu rabba haazal masjid topp borom yaani jàkk ji bari na koy tiitroo sëriñ sama sëriñ bii nii sama sëriñ bii naa la falya'budu rabba haazi sëriñ na nga topp borom sëriñ bii bul topp sëriñ bii yàlla waxul la nga topp sëriñ waxul la nga topp jàkk waxul la nga topp kaaba borom kaaba ji lu mu rëy dafa am ku ko def suñu borom yàlla nee na nga topp borom kaaba ji moo important loo tabax jàkk-jàkk lu mu rafet bul tabax jàkk ji ay miir la rek ay karo la rek ay peinture la toppal borom jàkk ji ku la xamal jàkk nee ni lii mooy jàkk toppal kooku nga bañ a tàgge sëriñ bi xamal na la lii mooy yàlla lii la bëgg lii la bañ lii mooy far lii mooy sunna toppal loolu sëriñ bi nag ormaal ko màggal ko mais topp bi jaamu bi yàlla nga ko war a jaamu nee na yullilaw alal kaabatil musarrafa wa maa hawlaha min maqaafi bokk na ci ngeneelu kaaba amul fenn fu ñu tawaaf dudul kaaba tawaaf mooy wër kaaba 7 fois wa mas'adul haram mas'a safa ak marwa amul fenn fu mu nekk lu dul ci kaaba wa masjidul kaabati ewa ak jàkk kaaba li maa warada fi hadisil isra'i lu xew isra'i wal mi'raj yonent sallam bi mu dem wuy ci yàlla ci guddi googu nee ni laylatun usriya bi rasulillah sallam min masjidil kaabati jaa salasati nafari yonent sallam bis bi mu yàlla jëlee ko kaaba yóbbu ko baytul masjid baytul miqdas subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa allazi barakana hawlahu yàlla nee ne tudd naa sellam koo xamante ne allazi asra bi abdihi koo xam ne moo jël jaamam muhammadin sallallahu alayhi wa sallam laylan guddi fu mu ko jëlee nee ne min libtida maanaam min libtida ci wàllu naxaw grammaire maanaam ila lintiha ay min al masjid al haram mu jëlee ko ci makka kaaba fan la ko jëmee ila al masjid al aqsa
mu jël fii min mu jël fale ila min libtida départ la ila mooy arrivé ila al masjid al aqsa mu yóbbu ko ci baytul maqdas allazi barakana hawlahu yàlla nee ne néeg boo xam ne yàlla def barake ci lu ko wër yëpp lu tax yàlla jël yan sa makka yóbbu ko madinatul baytul maqdas yóbbu ko ci kaw asmaan li nuriyahu laa li shay'in ay li nuriyahu li kay nuriyahu ngir yàlla wan ko min ayaatihi kéemaanam ak xaalisam innahu boobu mun na delluwaat ci yonent sallallahu alayhi wasallam mun na delluwaat ci yàlla innahu gis nga yonent sallallahu alayhi wasallam huwa samiu moom mooy dëgg li ko yàlla wax albasir moom mooy gis li ko yàlla wan bàyyi foofu innahu boobu nga ñëwaat innahu gis nga yàlla huwa samiu moom mooy dëgg jaam yi lu ñuy wax albasir mooy gis jëf jaam yi donc innahu bi mun na delluwaat ci yàlla huwa samiul basir mun a delluwaat ci yàlla mun a delluwaat ci yonent sallallahu alayhi wasallam parce que boo jëlee nit nga ko yóbbu mu def tourisme lu gën a baax ki nga yóbbu tourisme fekk mu am xel nga koy wan fii monument de renaissance lii nangam xam nga boo defee monument bi rek am na yu ne kaw di liggéey boo ñëwee da lay wax premier salon bi nii la deuxième salon bi nii la ñu walla culture Afrique ñu walla monument bi lu tax mu taxaw kan moo koy tabax combien de tonnage combien de nangam léegi nag su fekkee ne nit ki da lay wan yow doo déglu lu muy wax amoo bët li ngay xoolee lu mu lay wan xam nga ziyaar boo amatul benn njëriñ ba moo tax nag baax na kuy def ziyaare ci dara walla koy def tourisme ci dara mu am xel mun a jàpp mu xam lu ko tax a jóg mu am kay bët mu mun a gis mandarga yi kon in uridu illa al islaha mastadaatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa alaykum bi télévisionikum Bari News